mu dugg si noonu moom ngeen di seen moom champion la moo ni ki nga xam te ne moom moo di Modja moom Thiat bu Yoff ndax naan la champion la Aïcha kooku mooy Thiat bu Yoff moo indi Modja fii ci arène nationale tey mu war a jàkkaarloog Double Moteur. parce que tey nan ngeen ñëwee nan ngeen boole tey seen frère tey. waaw moom mbëru mag la te ñaanal ndam rek yàlla nga defal ndam lu seen dugg si kaw Double Moteur dëgg yàlla Modja pare na mbëru mag la du mbër mu ndaw yàlla nga defal jàmm rek may ko ndam lu seen dugg si kàttan suñu borom incha allah. damaa jël Double Moteur ma ne ko sax xam nga xale ba ngay bëreel mënu ma jëm ma xam dara si moom waaye bu duggee si géew bi dana xam kan mooy Double Moteur. waaw ñun xam nañ ko bu baax dinañ xam si moom dara bu jaaga fa ba daan ko xam na li ñu war a xam si moom ba pare. nee na bu xeexee da ngay dóomu bëre da ngay tànn. non mënul xeex mënul bëre. dóomu doon mënul xeex mënul bëre yàlla ñu yàlla suturaal rek maa ngi ñuy ndam quoi. lan moo waral tey mobilisation bi lan moo waral tey boot bi ngeen ko boot lan la da ngeen soxla wala lan la. non Yoff moo soxla waaw Yoff moo soxla yàlla ñu yàlla defal ndam bu sedd gu incha allah. ani moom yéex na de. moom ñëw na mu ngi si biti. mu ngi si biti waaw mi ngi noonu. moo jaay ngi noonu ndeysaan. sant. nuyu naa la. bëri li ngay wis lan la. xale yoo fee ngi noonu. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ci lan nga nekk. Sadio Seye dama ko jël léegi. li ngay sax moom Modja mi ngay bëreel. ma jéem ma xam. yaakatul. nee na ma yaakatul. heure lay bëreeg moom. nee na ma yaakatul heure lay bëreeg moom Khalil. Habib. yaakatul ne heure lay bëreeg moom. nee na ma si Habib toppal ma ko. toppal ma Modja. waaw ngi naan. toppal leen ma Modja. comme ni ngeen ma toppalee Double Moteur bu muy dugg si. tey ñu gis Yoff bu décidé. tey ñu gis Yoff bu génn. tey ñu gis Yoff bu suude wu. nekk seen ginnaaw frère Modja bu Yoff. ndeysaan Modja wa ngi noonu. Abou Sefa. ndeysaan Modja wa ngi noonu. le technicien de Yoff. le technicien de Yoff a ngi noonu ndeysaan. mais affaire ba yàgg na de. débat jëb ba yàgg na de. tey ñoom ñaar ku nekk tey compétiteur nga maye tey Habib ñoom ñaar ku nekk compétiteur nga maye muy Modja muy Double Moteur waaye Double nee na ma jëm ma ko xam waaye bu duggee si géew bi dañ ma xam Modja ni ma man heure laay bëreeg moom. Kandji production moo ñu fi woo. muy def ambiance ak ay supporters am moom Double Moteur. mi ngi noonu ndeysaan di jaayu. mbégte rek mbégte. lan nga yëg loo yëg. mbégte. noo gisee say supporter ak li ngeen def ak ñoom. waaw kontaan rek. kontaan rek dina. combat bi day ndam rek. ndam. incha allah. dóor bëre. waaw. bilaay. mbooloo bi du ñu def ci yow. gis nga Modja. bilaay walaay. Double Moteur a ngi noonu yaram bi tàng na dégg ngeen li mu wax. Double Moteur a ngi noonu moom ngeen di gis
dégg ngeen li mu wax noonu ci Modja nee na dawul yaramam waaye champion la bu leen fàtte loolu ndeysaan ay ca ñu dund ambiance bi ay ca ñu dem fu mu toll nii bopp yëpp toj na. waaw yal na leen ko yàlla may ko képp ku amagul rek. ndax tabaski nag du farata sunna la. waaw. kon dañu ñaan yàlla rek képp koo xam ne kii rek ba nga cee bëgg sa njaboot roy ci sunu maam Ibrahim nga xam ne feet la gu neex ci jullit kon dañu ñaan yàlla rek képp loo xam ne yéene nañu ko am nañu ko yéene rek. yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa rabbi. wala ñu leen di ñaanal. bu weesoo loolu siyaar naa la bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaw kontaan naa dina doon siyaar di wax naa la ko Saliou. di ñaan yàlla ñaan gi yàlla nañ ko bokk ak mboolem jullit. Cheikh bu Dior kontaan naa jërëjëf. képp ku bëgg a teral waajuram rek yàlla na ko yàlla defal. amiin waay amiin xale yu baax ngeen. bëgg a waxtaan ak yow nag tey ci làmb laay waxtaan ak yow. yow rek laay déglu. actualité Pikine Parcelles jamono yi fi mu toll façon de communication Franc ak Eumeu Sène ci seen combat noo gisee loolu. waaw mbër mu ndaw yàgg naa mbër dëkk mbër mu mag mais am na façon yoo xam ne yi boo ko laajee nit ki mën na nangu mën na bañ. dëgg la. te am dafa am ñaar ba ñett ba ñeent yoo xale yoo xam ne yi jàpp naa ne kenn rek la fi Franc bëreegul muy Sokh. Sokh rek dafa bëreegul. waaw kon bu fekkee ne daa demal bay am na yoo xam ne nga bëgg ko jéem a seet ka mag ca mag ca mag ca xale ya ka ca mag nga soxla ko mën nga xañ na mën nga koo teel a jotee. waaye ni nga ko bëgg a jotee mën nga ko bañ a jotee noonu. ma ñaan yàlla rek moom xale la moom Franc mën na kaf sportif la gis naa ñu def ko ci jéem fii loo xam ne. jàpp naa ne bu doon doon sportif leneen mën na ci xew. sportif yi ba muy doxee nag laa bëgg mu continuer ko bañ a xool rek engouement ak fëggaam di waxe noo xam ne ji dañu ko ciy xet. te tollu foofu war na ko romb parce que yàgg na ci bëre yàgg na ci sport te ñi mu dëkkal ay sportif la ñu te gisul ñu ñoom ñuy dunde noonu. kon ni ñoo ñuy dunde noonu muy rafet na defe noonu rek moo gën. est-ce que nekkul stratégie lay utiliser moo xam marketing la pour combat bi vite fait Eumeu gaaw jël ko mu def ak moom affaire quoi. waaw dafa am ñoo xam ne ñoom lay invité am ñu mu bëgg am ñu mu tàllal loxo ki mu tàllal loxo mënu cee jot ñi mu bëgg laaju leen mais ñi ko bëgg bu ñu invité. jege ñu leen ndax du sànni mu ngi fi te du sànni barki dem boo ñaay ñoom la ñuy indi fii ki nga xam ne mooy Garga 2 mu dóor ko mu nelaw ci géew bi loolu kay dana war a metti sax ñoom. mais boo waa Pikine yëpp loolu la ñu wax balaa mi dem ci Eumeu Sène na jël Doudou Sané est-ce que lamb boole na leen ñoom ñaar. loolu leer na xamante ne ñoom ñaar de. xamante ne ñoom ñaar de. ci mbapat. fokk na ko ba tey dóor ci suuf ci mbapat. waaw te prétoire bi bu ñu fi dajee jàpp naa ci kàttanu yàlla di nga gis koo xam ne attention du sànne fi mu nekk nii day xeex di bëre boo gisee gars yi di ko daw naa dama bëre du ma bëre yooyu xam na la ñu fay fekk de tey xeex di bëre yor ay kurpeñam ñemee di jàmbaar di ko nekk Pikine. mais côté xeex bi est-ce que nekkul tamit kee moo gën a avantage moo tax gars yëpp nee nañ du combat. ban bële Franc. non yow tam Franc kay Franc moom mënut a bañ du sànne. waaw mënut a bañ Pokola. Pokola man. Mbène Balde. ah mais père da ngay ménager Pokola moo tax. ko dóor mu nelaw fii mu nelaw. xeex nañu ca escalier mu dóor ko mu senkoom. xeex bi fële ñoom ñaar lool yow tam. alors que dama mës a jëli Pokola sax mu ne instant bii nii moom mook Franc règlement de compte la. kon nga xam ne man kay du lu ma sos yow. wala xam nga li ma wax. Pokola ma wax lii. na ñëw bëreeg Pokola moo doon bëreeg kii rek du sànni. mais yow d'accord moo ko ma seen. non loolu du yoon sax. non parce que loolu dañu ko defoon contre Eumeu Sène ak Modou Lo loolu jaadu. waaw gis nañ ne jaadu bu njëkk ba. waaw léegi rek loolu amatul sens amatul mayetuñu sens noonu moom Eumeu Sène dafa daan Sa Thiès a ngi fi. waaw rek Sa Thiès a ko daan. rek a ngi fi. ak ñeneen ak ñeneen ay mam Doudou Sané Serigne Ndiaye ñooñu ay weseram na dem ci ñooñu ay moromam. ani Ama. mu ngi ci jàmm. sëll bu ndaw bi. mu nga fay bu baax di leen nuyu. borom la 30. di leen jox rendez-vous le 30 ci kàttanu yàlla fii ci stade bi. Pikine Fass est-ce que xamante ngeen bu baax a baax du mën a xamante ngeen sax ndax xam ngeen yéen waa Fass mais est-ce que xam boobaak bii amul différence. non derby la boobu mooy derby normal
ay Parcelles rek yenn yëpp du derby Pikine Fass mooy derby fi laa ko fekk. waaw ay Abdou dem na. kon ci li wér mooy damaa jàpp ne Pikine derby bu amee amaat nga xam ne ci digg géew lu ne fay am xeex dafay am bëre dafay am ak yomb sa gis ci làmb. teetoo fils yi sax mën na ne ci Pikine ak Fass lañu ko xamee muy contre Balla Gaye numéro 2 ak Moustapha Gueye. loolu wala ñu indi teetoo fils. dëgg la. loolu yàgg na. waaw boobu xale la. dama ne Gris Bordeaux Balla Gaye fi la leen fekk Baboy Tapha Tine Tapha Gueye Tapha Gueye Balla Gaye numéro 1 fi la leen fekk Papa Kane Papa Gueye Mansour Diop Mbaye Gueye Papa Diop li ma lay wax dama yàgg de. Ama Baldé dugg fa am fa 3 victoires 6 chiffres. avec la manière. 4e bi le 30 bu ñëw ma defal leen bagage. mais est-ce que Gris Bordeaux bëreeg moom père dina yomb fii la 30 ak Ama parce que nee nañu Ama garde baaxul te Gris dafa mën a doon. danaa xeex moom danaa bëreeg moom daan ko. père looy wax ni. ci kattanu yàlla. pour dara xel supporter la wala li Ama nekk sa mbërëg. bu ñëwee bu dee ko bëree dina bëreeg moom bu dee ko xeex dinaa xeex moom te dinaa ko daan. Gris Bordeaux. incha allah. père Gris daa mer de. waaye mer xanaa meru buntu kër. meru lan. fii de kenn du fi indi mer fii. ak ni mu bëreeg Balla Gaye diitalu la. non Balla non ba bëri Balla Gaye sax Balla Gaye wérul. ñaari yëpp Balla Gaye wérul bu baax. lu tax loolu. waaw loolu la. loolu la am wala da ngay wax pour déstabiliser ko. champion rek. waaye Gris kay wax dëgg yàlla war naa xam ne Balla Gaye bu wéree peñ. duñu bëre 2 minutes. mais nag am nañu ay écho de. yan écho la. ci Ama. maanaam. ñu ne combat bi am na nu muy demee bu ci yàlla jàpp dëgg Ama du sëgg du bëre. ñooñu de yàlla musal ci seenu làmmeñ. waxi nit ñi. waaw ñooñu nag moom moo ñu iñaani rek soxor yi. loolu yàgg na. parce que état de santé la ñuy waxu Ama. boo xam ne kii doo daw combat ñaari at doo daw combat ñetti at doo combat ñeenti at mbër yi nekk fii di daw combat juróomi at ñooñu kay nga war a wax loolu ñooñu sax lañu war a yéene loolu ñoom. ñi koy wax est-ce que ñooñu ñu bëgg làmb lañu. non bëgguñu làmb ay yàqkatu làmb lañu. parce que combat boo xamante ni àdduna ñëpp ñu ngi koy xaar rawatina Ama toog 5 ans bëriwul ñëw bëreeg Modou Lo am ci ay ndog-ndog avant muy bëre si ci wàllu wér-gu-yaram sauver làmb ñëpp toogaat na ma Ama Baldé jeunesse bi war ci dund jaaykat yi war ci dund ñuy taxaw di wax loolu. dañuy ñaan yàlla ci 80 la 30 incha allah ñëw yéen ñëpp ngeen bañ yéen ñëpp ngeen fekke jox nañ leen rendez-vous fii la 30 incha allah. Fass léegi booloo nañ de père. non maa koy tasaat. dina bàyyi gi nii du ma la wax du bàyyi ne. père a ngi noonu waaw. waaw mais yéen a dend sax. dama koy tasaat. ñaari ménages daa booloo. danaa ko tasaat taal ko jëri ko muy boobu ma dem sànni leen bële. mais nii est-ce que wóor na. kii sama doom lay la moom kii moom. waaw moom sama mbokku taalu bi la. fan yii paase nag. heure bu bëggee bëre rek. ñëw na ma koo faral ma ne ko yow. bu bëre daan. mu ne ma la taraat ma ne ko man ngay faral mu ne ma waaw. te mooy ménageur Gris Bordeaux. du ménageur am. moo ko écrit Fass boog damaa. waaw da koy dafa bokk encadrement yi. waaw loolu leer na. mu ne Gris Bordeaux Ama yow la faral. waaw maa ko faral ñaari yoon mu daan. mais père dégg nga loolu. tey noonu la leer. tey naka saale de. mais yàlla defal la jàmm. amiin waay kontaan. jërëjëf mon père. merci waay jaajëf.